salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo mbaa yeewu ngeen ci jàmm barikalla diggante Sénégal ak Mauritanie kon foofa gën naa ratax ndax signé nañu ab d'accord boo xam ne ngir ñaari réew yi la ñu seq mooy gaz bi ñuy wax Grand Tortue Ahmeyim di GTA ngir ñu mën a weccoo ci wàllu énergie pont booba nekk ci Rosso it dootuñ ko jéggee gaal fii ki fan fii ki at yi di ñëw danañ ko tabax mu nekk pont ilimaani jëwriñ ju Sénégal Ousmane Sonko ba mu fa demee waxtaan na ak sénégalais ya fa ne ba leen di xibaar sax nan leen am na rapport boo xam ne Cour des comptes ñoo ko génne bu yegsee waa Sénégal dinañ xam ne yàqu-yàqu yi li ma ko doon waxee ni mu demee noonu la gën a garaawee kon Farba Ngom boo sàgganu tey jii dinañ tekki mbalaanu kiiraayam ndax ministre de la justice moom moo bind El Malick Ndiaye bataaxal ngir ñu tekki immunité ngir mën ko àtte ci 125 milliards yi Biram Seck bu Forum Civil dal ne yoon na tëddee ndax nday ji Cheikh njaaxaanaay waaw